baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sogo du baax de yaa di gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam kon bi mun na dem ba mun na dugg foofu biir mën naa dugg fee waaw gars yi rek bruit bi rek laa soxla ah ok sa kii bi comme normal est-ce que doo ñëwee nit ñi est-ce que doo ñëwee nit ñi baax Bah, il faut mais il faut dire ko pour kii soog a ñëw pour biir yi soog a ñëw bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo may jëriñ di faasa baax wa saabiquun saabiquun yàlla ay borom ku nu fayakoon ay waaye mag ña fi na woon raw nan ci géeju faasa baax ay ku la suuru maa ko tiit lamp du lii la weer di nit waxantumaak la jant nit jaaraama bay faasa baax neexoon ma xam la mag ña xam ca say ximoor suma adoo ñu ne xeram di teewlu nag ba am ngërëm lu bàyyi ko ca faasa baax defal nu nuur yu foora foor giñ naa ni yow sa waay du réer Seex Moodu baax yaay sunu mbër yaa fi sunu mbaay faasa baax defoo lu tax bañ di la miim Seex Moodu baax yaa mata gëm yow jox nga yàlla ab jërëm naw naa la yow yaay faasa baax na mag ñu baax ña daa doxe Seex Moodu noonu ngay doxe li mu am ak li ñuy joxe lay def ci tooli faasa baax man bëgg naa la te fonk naa la te wóolu naa la yow Seexu Moodu billaahi mooy gor mooy doomi Seex Mor jëfam du am war moom Seexu Moodu ñun fii nu féete moom ngay woote kenn du ko woote yow Seexu Moodu ñun fii nu féete moom ngay woote kenn du ko wuute ngir Seexu Moodu ñun fii nu féete moom ngay woote kenn du ko woote ngir Seexu Moodu ñun fii nu féete moom ngay woote kenn du ko woote ngir Seexu Moodu dongam du yalwaan doomam du xaaraan du ñaaki ñeetaan moom Seexu Moodu gor la su sempal lum ñaan du gàntal yàlla ko fàggul moom Seexu Moodu baayam la dogal du wax di ngistal baayam da ko fal moom Seexu Moodu du woote ak jay day digle ñuy roy ñu baax ña xëy wey cay Seexu Moodu lamboona ak muñ du jëfu lu bur bañ du farle kuy tooñ moom Seexu Moodu day digle bennoo bëgguñu booloo bëggul ku ŋaayoo cay Seexu Moodu mooy sunu rootu du doxu di xultu baayam la wuutu cay Seexu Moodu foo fekk waayam day dëddu njaaxum te fonki bokkam ngir Seexu Moodu daa jublu raxmaan tàggoo ki caaxaan du gantu kuy ñaan moom Seexu Moodu ñépp la boole bëggul ku jaaxle yàlla ko faale moom Seexu Moodu ku yaate tab la ku laaj mu jox la wax ji lu wér la ca Seexu Moodu man li ma seere ñépp ko seere
toora ba kewre xam nan Seex Moodu xolam rafet na xelam ma ñaw na yéeneem ja sar na fa peeyi samadu te moom du xaste du wuute woote du woote wuute bu jëm ci samadu du dox di dóore day xëy di waare bëggul ku réere allahu samadu na ñépp maase ñaan ci yàlla borom kun mu may ko gudd fan moom Seexu Moodu daa sell ay jëf boole ci wooyam nee leen ko jaajëf jaajëfe Moodu daa sell ay jëf boole ci wooyam nee leen ko jaajëf jaajëf Seex Moodu amina amin nee leen ma amin ñu ñaan ci borom kun mu gudd fan lool tey mi ngi mu tombé ak mercredi bis bi nga xam ni yàgg nañ ko defal Fass Bakhoum bëggoon kenn ci gaay yi fii nii comme ça jéem a def ak moom interview ñu ngi toll si joxe añ yi essence yi boo xoolee xale yu góor yëpp a ngi fii nii xale yu góor yi nga xam ne yàgg nañoo teewe cant gi même jigéen ñi toog nañ añ ba pare ñoom ñoo nekk di ko séddale noonu buñ mënoon jigee am benn interview Modou Fary buñ mënoon jigee am benn interview ku mel ni kenn si njiit yi ku mel ni Modou Fary suñ ko mënoon am si kenn si njiit yeeg yooyu noonu comme ça dañ koy jéem a laaj cant gi ndax mën nañ xam ban année lañ ko sos ak ñaata yoon lañ ko amal Modou Fary waa su ma doon jigee si Modou Fary comme ça ñu jéem ko laaj ñoom ak moom ay laaj ak tontu wala Cheikh ku mel ni Cheikh waaw comme ça ñoom ak moom ay waxtaan waaw ay waxtaan dañu bëggoon amoon ay waxtaan yu ndaw rek ci mbirum cant geeg yooyu noonu comme ça ma ni naa la laaj ndax tey la cant gi ñu war a cant Serigne Mor Fass Bakhoum ñu yàgg ko amal booy xool dafa mel ni nag depuis 2019 ba léegi ñaata édition lañ nekk. waaw jërëjëf Mame Fallou maa ngi rafetlu kàddu yi bu baax di rafetlu question bi comme ni nga ko laajee daanaka mooy li ma doon leeral Baye Mamba sànq rek bi ñuy xooli soble yi doon nekk ci wàccaayu togg yi noonu di waajal togg añ ñu nga xamal ni maa ngi doon dégg ñoom jaagi di wax naa ñoom ñu commencé woon ay juróom ay fukk ak juróom di ko dajale di ko def booba dégg naa ñu ne booba Mame Balla Diop ak ñoom ñëpp jot nañ fee jaar pour di ko jàng di ko def mais ginnaaw bi nag yàlla suñu borom defal na ba ñëw ba benn instant bi coronavirus bi ñëwee daanaka am na ñetti édition maanaam ñetti at yoo xam ni defuñu ko mu jëntal bi nag après xam naa ci dogal sëñ bi rek ci la ñu woon daaw daal nañ bàyyi ndax bés bi ñëwee daa am lu ñuy tombeel xam naa ndeysaan mu tombantee ak boobu bu wuy ji suñu borom radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla yërëm yokk koy leer boobu boole ñu fa fekk ñëpp ak Serigne Touba après ren nag moom ñu daal di boole bés bi def bisu Serigne Modou ak bisu Serigne Mor ñu boole ñu daal doon nga xam nekk loo xam ne hasard nga xam cant gi saa su nekk rek day nekk loo xam day dolleeku mu doon loo xam ne ñun suñu jëmmi bopp ñu ñoo war a amuk sonneeku suñu bopp xam ne sëñ bi soññil nañu bopp danga taxal mu ni daaw buñ ko def daa am lu muy tombeel ren mu ñëwaat tombante waat ak bésam ñu bool ko bésu Serigne Mor loolu nekk loo xam si ni que lu kii la quoi nekk loo xam ne lu tuuti la waaw mu mel ni cant yàlla moo ñu ko digal yàlla moo ñu ko njëkk a digal la izzatakum la sa dinakum waaw loolu la yàlla suñu borom wax boo xam ne tey ji booy taxaw julli sax alhamdulilahi rabbil alamin nga wax ci teg faatiha nga xam ne lépp rek moom yàlla suñu borom ñu ko tënk ci ak sant ndax jaam bu mu tollee daa war di sant yàlla suñu borom bu baax a baax a baax loolu nag ñu profité ci ñu boole cant gi sant suñu Mor cant suñu Modou di ci cant bu baax a baax a baax suñu Modou Bakhoum yàlla ko yàlla suñu borom yërëm mboolem ñu fa fekk ak ñu fa jiitu ñëpp ci barke Cheikh Nassir Bamba Xaadimu Rasuul mu mel ni kon ren gën naa am ay ñetti at ak nii wala ñeenti amul ren ñu war ko amalaat ak nuñ ko waajee mu mel ni Serigne Khadim Gueye moom mos ko jàng maa ngi dégg ñu ni ku fi bëggoon jàng la bi fi sëñ bi nekk amoon mébét la dëgg la yàlla dogal na jot fee jàng ba sëñ bi jóge fi tey mu ñu am cant goo xam ne dañ ko boole ak bis Serigne Modou Bakhoum moom mu war ko jàng yow noo jàngatee loolu waaw loolu dafa nekk lu rëy loo xam ni ndax Serigne Khadim sax Magal Darou Salam da daan ñëw di jàngal Serigne bi foofu noonu ci Magal Darou Salam bi ren ji sax nekk na loo xam ne yaa suñu borom def na téewu ko ndax daa fekk mu génne doon voyage tukki te nekk na yëg-yëg boo xam ne moom amoon na ko ci sëñ bi seen diggante ñoom ñaar cofeel goo xam ne yàlla moo leen ko boole woon ndax suñu Modou doon na jëmm joo xam ne képp ko gisoon rek da nga am ci moom ak cofeel am ci moom ak bëgg boo xam ni doo xam lan moo la ko def loolu ci lépp rek mbir yàlla suñu borom loolu dëgg la kon nag bu ñëwaatee ren jii nii war a mën a taxaw di jàng cant suñu Modou gi war a fanaanoo guddi gi ak suñu Baye Sere Fall
waaw loolu lépp day doon ak cant goo xam ne moom daanaka lu mu doon xëcc ci sëñ bi rek sëñ bi motaleel na ko benn yoon sëñ motali na ko bu yàlla suñu borom defee jaam dool ni taw fi ba li ñu bëgg ñu am ko rek chaque année bu mën di jot rek moom moo koy fas di continuer na di ko def ba nga xam ne rek dinañ ci am suñu yéene ba nga xam ne sëñ bi yéene wala ñu mottali yéene jooju waaw dinañ ci am yéene xam ne jooju nekkul loo xam daal moom lu hasard la quoi waaw baax na waaw incha allah parce que su nekkee ni xam naa amoon na yaakaar jàng ko masoon na ko mi bet yaakaar dina ko jàng donc te comme que yaakaaroon na ko si mur baaxum dama dégg mu daan wax sa gaamu ni fii yaakaar du fi tase ndax waajuramu mago moom moo ko waxoon est-ce que loolu tamit def teewut ci yéen ji Xaadim Gueye amoon pour jàng fi ak yaakaar bi moom moo ñëw nii loolu moo dellu si feeñaat bi ndax loolu bu dellu si feeñaat bi daanaka ñi ko seex kuréel bi ñu ko ñun laay jëng ay ñoom muudu fari ba ci Gumba Amar mi nga xam sax moo nekkoon njiit li bu njëkkoon ñun ñëpp yàgg nañu am yëg-yëg boobu yàgg nañu amul mébét boobu ba mun mi léeg bu ñu daan réunion sax léegi daanañ faral di wecco ci ay kàddu yoo xam ni pour bëgg na changé Mbaye Sélé ndek boobu lu sëñ bi denc loon boppam jàpp naa nekkan fi tam ak Mbaye Sélé mu doon sikkar loolu bëgg-bëggu sëñ bi la woon nekkan loo xam tamit tey jii tamit ci maanaam ci xalaatu sëñ bi la woon te kon bu fi sëñ bi jógee première édition ñëw rek Xaadim Gueye di ko cant rek kon loolu day mel ne sëñ bi moom moo ko téye loon loxoom lépp sëñ bi moo ko téye loon loxoom waaw loolu dëgg la leer nañu ñun ñëpp ñoo xam ne ñun ñoo bokkoon cant gi góorgóor di ci liggéey boobu ba léegi loolu dëgg la wax dëgg fa yàlla Cheikh ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi nga xam ni leeral nga ñu ko peut-être am na ñoo xam ne xamee ñu ko noonu sama classe yi yàlla dogal na xam nañ ko ak leer yu am solo yi nga ko leeral moom moo tax mu gën a leer suñu bopp ñu ngi lay jaajëfal di la jaajëfal bu baax nag alhamdulilah ndax suñu la soxlaa pour interview rek da ngay ñëw ci interview yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon xam naa ñi ngi toll ci aji instant nii dañu jéem a xool def benn reportage bu ndaw ak gars yi xool fi liggéey bi tool ak yooyu noonu dafa mel ni gars yi suba léegi ñu ngi ci waaji léegi buñ leen mënee am dañuy xool ak nan lañ préparé ak après añ yi lan mooy kii programme yeeg yooyu wala su nekkee xam nga dara ci programme yi nga mën cee digtal tuuti waaw ndax après bu ñu joxee añ yi nii xiiwal bu ñu xiiwloo ba pare suñ demee ba kër gi sedd ba yenn heure yi am na cérémonie officielle bu war a am buñ ko defee cérémonie ba pare am na ay daara yu fi war a ñëw yu war a def seen ay jàng yoo xam ne leen di dalal yu mel ay daayira Mbarok daayira ay kër Ousmane ak daayira Tooraat daayira yu yëpp xam naa dañ fi ay barkeelu ak quelques sikkarkat yi nga xam ne fi ñëw ay sikkar ginnaaw loolu bu ñëwee suñu Mbaye Sélé Fall tamit dina jël comme ni ko daan jëlee xam naa ba guddi gi sax Mbaye Sélé Fall moom moo ko doon faral di jàng waaw moo ko doon fanaane ba set comme Xaadim Gueye ñëw na doon koo xam moom moo ko war a fanaane moom te xam naa dina jël wàllam dem ba xam heure bi guddi gi dina xaw a sori su suñu Xaadim Gueye doo ko ñëw dal àggal def ci guddi gi d'accord ñu ngi lay jaajëfal waaw mu mel ni comme ni ma ko waxee woon tey rek tey ñu ngi ci bisu cant Serigne Mor Faasa Bakhoum bi nga xam ne yàgg nañ ko amal chaque année dañ ko daan amal yàlla dogal na 2019 ba léegi amaluñu ko mais ren yàlla dogal Serigne Modou Bakhoum daaw biñ ko ci laajee ndigal mu ni nañ xaar parce que dafa am lu muy àndal dafa am lu ci xew yàlla dogal li ci waroon xew noonu yàlla dogal fekk boobu mooy ak wuy jëm àjjana yàlla dogal ñu egsi ba tey ñu eggale mébétam boole ko ak cant Cheikh Mor Faasa Bakhoum gi Serigne Xaadim Gueye moom moo ko war a jàng mel ni Serigne Xaadim Gueye amoon na yéene jàngal sëñ bi trop mais yàlla dogal ko woon moo jàng ko ci kanamu sëñ bi waaye yàlla dogal na tey bi nga xam ne ñun moom lañ koy njëkk a defar moom lañ koy njëkk a rendre hommage sëñ bi moom moo koy jàng loolu yàlla dogal soo xoolee fii waa daayira bi ñoom ñëpp ñoo ngi fi boo xoolee xale yu góor yëpp génn nañ comme niñ ko daan defee chaque année añ yi lañ nekk di yóbbu nii boo xoolee waa daayira ma fàtte si ginaan bi ñoom ñëpp ñoo ngi nii ànd ak jigéen ñi ak xale yu ndaw yi ñoom ñëpp ñu ngi ni jël añ yi pour di ko yóbbu pour yóbbu berne yi ñoo nii soo xoolee yaa ngi gis ci biir dirigeant yi ay yaa ngi gis Laay Jeng boo xool moo nekk si kanam si dirigeant yi la bokk même Modou Fari Amar sànq ñu ngi koy jéem a gis sax pour introsé ko mais daf mel daf xawoon a jàpp waa daayira bi ñoom ñoo nekk nii ñooy dugg pour joxe berne yi xam naa suñ ci paree ñu jéem a xool programme yi nan la fay tëddee comme ça buñ mënee avancer ak caméraman bi dañuy avancer ñu jéem a xool añi ba xam waa añi waa ba léegi ñoo ngi ci joxe añi ñoo ngi ci baate di joxe añi la ñu joxe noonu suñ maamu Dieng moom ci dirigeant yi la bokk boo xoolee moom moo ñu jiite ñun ñi nga xam ne ñu ñoo féete Dakar nekk ay xale suñ maamu Dieng moom moo ñu jiite moom
avancé mun ngeen avancé ñu xool mun ngeen avancé dugg foofu ñu xool ba xam ñu yóbbu añ ñoo nekk nii instant yi ñu ngi dugg Daaru Baaxum ci kër yëpp pour joxe berne yi comme ni ñu ko daan defee chaque année rek comme ni ñu ko daan defee année bu jot chaque année noonu lañ daan def dugg si kër yi joxe berne yi joxe lépp comme yàgg nañ ko def noonu lay demee fi ne nii ñi ngi taxaw nii pour kër guñ dugg buñ génnee mën a dugg beneen kër ba léegi ñi ngi ànd ak dirigeant yi Laay Dieng Mamoun Dieng ñoom ñi ngi dirigé booy ba léegi ñoom ñoo nekk di dirigé nii comme ça xale yi mën a organisé wu mën a jox ñëpp ba nga xam ne nii ñëpp dinañ ci xewlu comme ni mu daan amee chaque année ba léegi ñi ngi ànd ak ñoom di xool comme ñi ngi dugg ci kër yi comme niñ ko daan defee kër gu nekk ñu dugg fa jéem leen a jox ci berne yi kon buñ mënee avancer ak suñu caméraman dañuy avancer tuuti rek comme ça ñu mën a xam fu ñuy mujjee nañ avancer tuuti ñu noonu di dugg am na ñu dugg ci kër googu pour jox leen léegi am nañu avancer léegi mun nañ avancer ñun ñu ngi avancer noonu Sëñ Mamoun Dieng moom moo jiite gaay yi joxe accord yi moom moo leen di wax fi ñuy teg ak yooyu noonu leen di jox noonu Mamoun mooy dirigé noonu ñoom ñi ngi dem ñi ngi joxe ba léegi ñi ngi joxe boole ba léegi ñu ngi joxe berne yi ba léegi comme ça buñ joxee ba nga xam ni dañ na mu dinañ mën a tourner jël beneen yoon ba léegi ñoo ngi joxe berne yi macha allah comme ni mu daan amee rek chaque année nga xam ni bu ñu xëyee dañuy wàcce kaamil bu ñu wàccee kaamil ba pare dañuy jublu si ranger bâche yi ak yooyu suñu paree jigéen ñu togg añi buñ toogee añ ba pare xale yu góor yi ànd ak dirigeant yi ñu séddale lekk yi ci biir dëkk bi comme ni mu daan amee nii Sëñ Mamoun Dieng doon ko yàgg a jiite ba léegi moom moo jiite dirigeant yi moom mooy ànd ak xale yu góor jiite leen même Sëñ Mamoun buñ ko mënoon am bu doon dañ koy am sax ci benn waxtaan boo xam même bu doon benn minute wala 2 minutes buñ ko mënoon am sax dañ koy kii depuis sànq ba léegi ñi ngi bëgg a wax ak moom mais ba léegi daal day daw buñ ko mënoon am benn 2 minutes rek ci laaj ak tontu dañ koy am benn laaj ak tontu rek Sëñ Mamoun Dieng ñu avancé tuuti jéem koo am ci benn laaj ak tontu rek comme que yow ci dirigeant yi nga yàlla dogal na bi nga bokk ci dirigeant yi yàgg na da ngay jéem a kii rek da ngay jéem a nangu comme ça ñu ma am benn laaj bu ma la laaj rek comme que yow yaa ñu jiite ñun xale yi nga xam ni ñoo féete Dakar buñ la mënoon laaj ci cant gi depuis nga ko jiitee ba léegi yàlla dogal na léegi mu yàgg ñu lay laaj sa gis-gis yow ci cant gi yow noo ko gisee depuis sànq ba léegi ñu ngi la bëgg comme interview mais daa mel ni day xaw daw micro bi tuuti rek loo ñu wax tuuti rek. waaw ñu kii rek góorgóorlu rek mbir yi moom nii la rek positif la rek waaw. loolu moom yàgg ñu koy wax ñu ñi nga xam yaa ñu jiite damay gis chaque année loolu ngay wax positif góorgóorlu rek yow loolu mooy sa waxu démb mooy sa waxu tey positif loolu nga. ñu ngi kii mbir yeeg yooyu. waaw. teg beeg yooyu mi ngi ñëw ca tamit. waaw. kii nañ ci daal maam. positif nañ ci. positif bi daal moom fi ne. alhamdulilah parce que yoonu murid moom. waaw non xam naa loolu. léegi moom Pastef yoonu murid moom Pastef moom lañ ko xamee Pastef moo la ci yóbbu fu bëree bëri teew li ñu mas a jiitee mooy nañ Pastef rek nañ Pastef waa di góorgóorlu it Pastef ñu mel ni gars yi ñu ngi ci Pastef ak góorgóorlu parce que boo xoolee ren ni mu daan amee ren amee na ne nu ko dàq donte chaque année dañ daan am lu nu am chaque année dañuy am lu ko gën a dàq mais ren rawatina ren bi nga xam ne dañu jël bis suñu Mor Fass Bakhoum boole ko ak bis suñu Mudu Bakhoum. suñu Mudu bi tamit. waaw gën a kii loolu neex loolu tamit. ñu jël Sëñ Xaadim Gueye mi nga xam amoon na yéene jàng ci kanam suñu Mudu Bakhoum yàlla dogalu ko waaye tey ci bisam yàlla dogal mu ñëw di fi jàng si mu doon bis bu rëy boo xam ne waa Daaru Bakhoum yëpp ñu ngi koy kontaane ak taalibe yi fépp fu taalibe mën a nekk. dëgg yàlla ñu kontaan ci loolu daal.
mbir yi moom man moom mooy loolu. waaw. yow koy kii daal tuub bu baax. non yow non amul problème amul benn problème yow. Moustapha amul benn waaw mu mel ni si Moustapha Gueye alhamdulilah parce que yoonu murid moom waaw non xam naa loolu léegi moom Pastef yoonu murid moom Pastef moom lañ ko xamee Pastef moo la ci yóbbu fu bëree bëri teew li ñu mas a jiitee mooy nañ Pastef rek nañ Pastef waa di góorgóorlu it Pastef nu mel ni gars yi ñu ngi ci Pastef ak góorgóorlu parce que boo xoolee ren ni mu daan amee ren amee na ne nu ko dax donte chaque année dañ daan am lu nu am chaque année dañuy am lu ko gën a dàq mais ren rawatina ren bi nga xam ne dañu jël bis suñu Mor Fass baaxum boole ko ak bis suñu Mudu baaxum. suñu Mudu bi tamit. waaw gën a kii lool neex lool tamit. ñu jël suñu Xaadim Gueye mi nga xam amoon na yéen a jàng ci kanam suñu Mudu baaxum yàlla dogalu ko waaye tey ci bisam yàlla dogal mu ñëw di fi jàng si mu doon bis bu rëy boo xam ne waa Daaru Baaxum yëpp ñu ngi koy kontaane ak taalibe yi fépp fu taalibe mën a nekk. wax dëgg yàlla ñu kontaan ci loolu daal mbir yi moom man moom mooy loolu. waaw yow koy kii daal. non yow non amul problème amul benn problème yow. Moustapha amul benn waaw mu mel ni si Moustapha Gueye dafa bëgg ñu ma. borom may ñu gudd fan akuk wér. amiin ndax wax dëgg yàlla kat ànd bi ca maam yàlla woon. mooy rafet ba diggum na gëni. ñun set yi ñu ñëw di ko mixtionné. di ko doxal mooy lii nag mooy dox ba tey. Serigne Mor Fassane moom ku ko xamuti dégg nga ay jallooreem. ndax man nag lii ma ci wax nag fu wér laa ko jële ndax dama toog ak benn waay mu ni ma lii may nettali baayam moo doonoon ku daan jàngale alxuraan. koo xam ni moo ko expliqué. mu xamal ko ne ko jamono yi sëñ Fallou Mbacke wooloo sëñ Mor Faasa. mu fekk ko ba Daaru Baaxum. waaw bi mu ko jubee. da koo fi tasu loxoom du joor ba ni ko xanaa Fallou Mbacke mu sëñ Touba ma moo la yónni. mu ne ko lagg ni ko soo demee ne ko boole naa ko Muudu Maamun ca Daaru Salaam. am na solo waaw lu mu soxla. waaw na dem ca Muudu Maamun mu jox ko am na solo dama ko jox war ma ji rek. ngir li mu doon doomi sëñ Touba waaye du saab sëriñ. ndeysaan léegi nag ba ndaw la demaatee nag ba ñëw. waaw ndeysaan loolu am na solo ndaw la ñëwee nag xamal ne ko Mbàkke Bàllakat man kee nga ma yónni woon moom. yéem na ma lool. ndax daa koo jub képp. mu fi tasuma loxom du joor ba. ni ma xanaa Fàllu Mbàkke mu sëñ Touba ma moo la yónni. soo demee ne ko boole naa ko Muudu Maamun ca Daaru Salaam. léegi nag ci la sëñ Fallou wooloo safóoram bi. waaw ni ko taalal oto bi ñu dem Daaru Baaxum. léegi nag bi safóor bi taalee oto bi ba dugg Daaru Baaxum. bi mu jubee sëñ Mor Faasa. sëñ Fallou da koo joxoñ loxom du joor ba. ni ko Mor Faasa. sama moomeel ci xalifa Serigne Touba. fekk naa fi bekkoor boo xam ne metti na lool. te saa mag ju baax ji daa fondement jumaa yi sëñ Bamba ji baal ma ko fi. ma war koo yeggale. moo tax ma bëgg nga jóg wër ma ñetti yoon ni ma léppay baax. sëñ Mor ni ko bu soobee yàlla. loolu dees na la ko fàggul ba mat sëkk. xamal ko ni ko sa moomeel ci sëñ Touba. dina kel-keli ba murit yépp xacc. kon nañu xam ne kon Sénégal bu neexee. baatin bi mi ngi jóge ci sëñ Mor Faasa. moo waral ñëpp xacc tey. comme di law nag. ba tasaaroo fépp. waaw baatin boobu ci sëñ Mor la jóge. waaw am na ci yom nag boo koy nettali. dañ koy bëgg a. commencé yi am fuñ koy yóbbu foo xam. loolu dëgg la te ku la sut. loolu dëgg la waaw ko naan njool. histoire bu am solo la nettali moom suñu Moustapha Gueye mu mel ni moom histoire maîtrisé na ko parce que yàgg na Daaru Baaxum fi la yaroo. yàlla dogal interroger nañ ko mais histoire bu am solo nag la fi nettali boo xam ne nii bu ñu yàgg a dégg la te ni nga ko nettalee noonu la ko mag ñi yàgg a nettalee kon ñu ngi koy jaajëfal moom nag xam naa du ñàkk ni guddi du ñàkk mu barkeelu ndax doon na def sikar ci daayira bi moom yàgg naa sikar ci daayira ma Faatihu Jinaan dafa mel ni ci programme yi nga bokk wala mun naa laaj loolu. waaw loolu moom bis bu yàlla dogale moom bis buñ ci amee ndigal moom bu soobee yàlla. des na ko matale ba ñëpp kontaan. waaw baax na. kon dañ lay jaajëfal bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mu mel ni rek suñ mënee avancé ak caméraman bi dañuy jéem a laaj Sëñ Talla Kane moom Baye Fall la ci daayira bi la bokk moom yàgg na si daayira bi depuis ñuy sos ma Faatihu Jinaan ba léegi moo ngi si buñ amuñ ko mënoon ñu laaj ko ay quelques laaj rek comme ça nu mu gisee jàng yi ak ni mu daan amee ak ni mu amee ren ñu ko daan amal sikar ren ñu amal ko ay jàng
waa dëkk bi yëpp ànd bi ñu xëyee ba léegi ñoo ngi fi ñoo ngi toll ci joxe añ yi wër nañ ba joxe añ yi ba pare te léegi ma bëggoon am ak moom tuuti laaj ak tontu Sëñ Talla Kane ñu ngi lay ziar. ñoo ngi lay fay Sëñ Fallou. waaw. tey jii dafa doon bis boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko moom. ba ci du kison bisub Daaru Baaxum. bisu mboolem ski bi la mboolem tund wi. moo tax ñun ñëpp nag ñu jéem a jóg mi plan soo bañ a bàyyi dara. ndax loo xam ne bii dañ ko ma bokk ci mën nu koo séddoo. jëf lañ koy wayal foofu. te ku nekk yaa moom sa ñax. waaw. ca xañ na sax xamuñu suñ moor ñun ñëpp. waaye suñ Moodu Baaxum lan xamante far yàlla dogal lépp di benn. lépp di benn waaw. te kon nag bu doonee benn bis bi nag. amatul mag amatul ndaw. waaw danoo doon compte bi danoo boole ndab lu ndaw le lu mag lépp tibaate ci biir géej. waaw waaw. te ku dugg ci géej foosu nga tooy. waaw mooy ñi nga xam ne nii booy xool mooy ñi nga xam ne nii Sëñ Mor Faasa yàlla dogaloon na ñu fekk ko fi. ak suñ génération bi nga xam ne yàlla dogal na fekk ñu Sëñ Mor Faasa waaye ci Sëñ Moodu ci loxo Sëñ Moodu Baaxum la ñu màggee kon suñ demee ba bisub Sëñ Mor Faasa Baaxum ñu boole ko ak bisub Sëñ Moodu Baaxum loolu comme day dikk ci li nga wax rek dañoo boole mag ñi ak ndaw ñi. dégg boo dégg ñu naan jënd jëmm ñaar. waaw mooy lii tey. ndax da koo firnde. waaw ndax olof Njaay dañuy socc ak seeñu du ànd. sëñ bi dafa dikk nag nekk ca socc ba benn. kon bu ñu defee loolu danoo doon loo xamante bii ñun. das koy rafetlu ndax danoo bëgg na liggéey Sëñ Mor mu dikk suudee ko. ndax bu ñu bëggee liggéey Sëñ Mor ba pare bu fekkante yi dafa doonaan beneen bis. tey doon ñaar bis yoo xamante bii dañuy daw fee daw fee. kon danoo noppal. waaw waaw ndax léppam Sëñ Mor la moo tax. kon nag ñu ne ginnaaw loolu lan xam. moo doon soo xamante bi chaque jour. bu war noo xaar kenn duñu ci soññ. te ku nekk war nga looy def rek. ba pare nga taxawaat defaat sa kër xam ne fii ñun ñëpp ñoo moom bis bi lu jag la ñu jaajuwaat waaw gën a jaajuwaat comme ni ko Sëñ Moodu Baaxum doon waxee rek ni mu doon ñaaxee diñ ko jaajee rek voilà te ku nekk secteur yaa ngi ko yenn sa bopp mooy lan bis bi fi mu nekk du fa poussé waaw ma koy yëgali loolu laa ko yëgal te war noo tool fawante bi ni war nañ koo gën a jàpp ndax bis buñ xoolee ni mu dikkee ak ni mu mel rek moo tax ku nekk xam na ne bis bi doon bisum neen waaw loolu dëgg la doonu bis buy asaarit waaw te lu nu ko jaral nag ak murit ak bëgg sëñ bi moo tax loolu dëgg la ndax lu mën a am rek ak taalibe ndax suñuy baay suñuy maam moo fi ne loolu dëgg la te kon ginnaaw suñuy baay suñuy maam moom lañ daan def ñun buñ ci melu rek day mel ne ñun xanaa waaw loolu dëgg la waaw kon baax na Sëñ Talla Kane dañ lay jaajëfal bu baax comme ça ñun ñu jéem a avancer am ay quelques reportages parce que su nekkee joxe nañ añi ba pare ñi ngi àndoon ak ñi doon joxe añ ñu dugg ci biir dëkk bi di joxe añi joxe nañ añi ba ñëw soo xoolee xale yu góor yi ñoom ñoo toog nii ak jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon si toog yi ñoo toog nii di añ instant yi nii xam naa du ñàkk suñu añee pare ñu jublu si wàllu programme yi wala cérémonie officielle parce que war na fee am ñoom ñoo nekk nii xale yu góor yi ñu ngi nii di añ macha allah jàmbaar lañ bi nga xëyee ba léegi ñoo ngi ci kii bi ñoo ngi ci toog yi di góorgóorlu xooli soble beeg yëpp ñoom ñoo ko doon def même jigéen ñi ñu ngi leen di jaajëfal même jigéen bu ci mënoon avancé am ci kenn dañ koy laaj rek maanaam gis-gisam ci wàllu kii. cameraman bi añagul de. non ngeen añ di ko bàyyi. posé nga añ ba pare posé nga añ. cameraman bi añagul ngeen añ di ko bàyyi. du baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago